di nuyu njabootu sëriñ Ibrahima Dior Amar di ca fàttaliku sunu maam sunu baay sëriñ May Amar di nuyu bu baax sëñ Magumba di nuyu Cheikh Moustapha ak Cheikh Abdoul Ahad mi tax tey ñu daje fii di nuyu njabootu Baye Fall gépp di ko jaarle ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall fii nag tey ñu taxaw di waxtaan di fi def meeting bu am solo bii tey nga xam ne wax dëgg yàlla quartier yëpp génn nañ responsable yëpp génn nañ kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay dafa tolloog nag dañoo jëm ay élection yu am solo muy législative te élection yooyu ñu jëm dafa am rôle bu am solo bu ci Mbacké war a jouer rawatina département de Mbacké ngir département de Mbacké day département bu mag wante boo seetloo ci li nga xamante ni nguur da koy jëf ci département yi Sénégal dafa mel ñoo ci gën a tuuti leen loolu nag boo ko gisee li ko waral mooy ay doomi Mbacké yu dëgër fit yu am engagement ñoo fi nekkutoon di défendre département bi wante bis na tey engagement bu bees dafa am ndax boo seetloo foo dem rek ay jeunes nga fay fekk te jeunes yi dañoo am avenir te mag ñi ñu ci ëpp lijjanti nañ seen bopp bàyyi jeunes yi ci pâturage bi du yoon ñun nag benn engagement rek dañu am mooy fexe ba Mbacké bokk ci dëkk yi gën a dox ci Sénégal fexe ba département de Mbacké bokk ci département yi gën a dox Sénégal loolu nag pour mu mën a nekk il faut que département commune bi lim man mu defal ko boppam wante li xam mënu ko état di ko defal mu taxawee position boo xam état dina ko bàyyi xel ba buy laaxati ràccaale ko mbaa laax bi dog loolu nag dafa laaj détermination dafa laaj engagement moo war a ñu taxaw ci position boo xam ne dañoo bëgg a recadrer Mbacké redresser ko relancer ko ba mu bokk ci dëkk yi gën a dox ci loolu nag commune Mbacké li ko war lépp mi ngi koy def quartier bii ñu taxaw di Mbacké Mouride boo nee Mbacké Mouride ne Paleen lu ba Mbacké di Mbacké ba léegi ñu ngi sàkku li nga xamante ni mooy fajukaay waxtu bii may wax ak yéen su ngeen demee fii ci jàkkaarloo école sëñ Modou Moustapha dangeen gis ne fajukaay ba leen di tabaxal daanaka peinture moo ci des te su paree dañ ko équipé def ci ambulance jébbal ko askanu waa Paleen Mbacké Mouride ak Bari ak Njakalak ak Tabla Caabi ak Boojeen fii ñu taxaw nag di wax bokk na ci programme yi xam président Macky Sall jox nañu ko ngir ñu def benn tali boo xam dañu ci station Shell bi jaar ni ñëw ba kër sëñ Dame Atta mu continuer dugg Mbacké dimb génn ji Yanka programme lañ ko ba pare te incha allahu rabbi banque africaine de développement moo ko financé mook banque mondiale kon fii ñuy wax ak yéen incha allahu rabbi programme nañ ci tali yi nga xamante moom lañ def ci Mbacké ba natt nañ ko ba pare incha allah rabbi bu pare tali Daaru Rahman bu pare bokk na ci bu deuxième partie bi mooy nekk troisième partie bi nga xam moom la ñuy attaqué pour def tali loolu nag li ko war a lenn la rek dëkk bi dafa accusé retard yu bari mais nag feet ñi ngi fi bis bu nekk danañ gis na Mbacké mi ngi seq ay jéego jëm ci kanam président Macky Sall nag dafa yëkkati yaakaaram ak yéenam teg ko ci sunu ndodd fii ci commune bi ak ci département bi ñu ànd ko ak sunu mag sëñ Abdou Ahad Mbacké ak yeneen candidat yoo xam dafa ñu jël tabbuñu ci liste ngir ñu mën a xeex pour mën a gañe liste Benno Bokk Yaakaar wante itamit mën a représenter dignement département bi ci assemblée nationale pour que lépp loo xamante ni département da ko soxla mu manqué ko ñu mën caa jàpp mën cee taxaw dañ ne Olof Njaay da ne bukki bu yabee gaynde rek ci doxin wala département de Mbacké position ci Sénégal sur le plan économique social religieux et géostratégique am na doole goo xamante ni réew mi kenn waratu koo nas te boolewul ci te dégluwuñ xelu département de Mbacké
réew mi dara waratu fee génn ci alali réew mi te sóoraale wuñ département de Mbacké waratu mën a ne loolu nag ci lii lañ koy xamee lii moo koy confirmer bu ñu gañee ak victoire bu am solo ak pourcentage bu élevé ci communes rurales yi muy 14 communes rurales yi am ko ci commune de Mbacké wante am ko ci commune de Touba loolu dana doon loo xam ne dañuy yëkkatiwaat image yu Mbacké ak département de Mbacké ci wàllu politique ba ëllëg kuy laaxati réew mi nag ñu laaxal mbaa laax bi dog loolu nag mooy li nga xamante ni moom laa woon ci message bi may jàllale di ñaan mboolem doomu Mbacké yéen ñëpp ngeen jóg ngeen farlu ngeen taxaw doon wenn say boo ko incha allah le 30 juillet comme nañ ko daan defee fu midi 1 heure jotee ñu def différence Benno Bokk Yaakaar yëkkati opposition bi ak 46 li ci des yëpp teg ci suuf loolu nag du doon lu compliqué fii ci commune de Mbacké ndax seen maire bii di wax ak yéen dafa am ñaari ngañaay yoo xam ne bu ci nekk bu njëkk ba junne ak juróom-benn téeméer lu teg ba ci des ñeenti junne nangam ci différence kon différence boobu am na fi ba tey doole jooju am na fi ba tey bu fekkente ni waa APR bi fi nekkoon ñëw dolli ko ci ak Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ay mouvement lañu ñëw jàppale ñu ñu àndi liggéey leer nañu danañ am ndam loo xamante ni incha allahu rabbi yaakaaruñu moom fenn ci Sénégal loolu nag sëñ Moustapha maa ngi lay sant bu baax ci mobilisation bi ak mboolem responsable yi ñu ko àndal kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la sargal di la jox sa gëdd di la ñaanal yàlla defal la jàmm defal leen tawfeex kon nag maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam dara teewu ko mu musal ñu cat ak làmmiñ ba victoire bi ñu dëgmal suñu borom teg ko suñu loxo te mu jig Mbacké jig département bi yëpp ci barke Xaadimu Rasuul barke Cheikh Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér wasalaatu wasalaam ala rasulillah